mag ñi mbokk yi seen jotaay kag mag ñi nag dellu si beneen yoon. Yaakaar naa ni itam seen jotaay bu am solo bi lee waaye itam ñu fa seen keeg ànd ak ki nga xamante ni saa su ne itam di ñu jox dig daje fi ci jàmm gi info di Abdourahmane Kébé PDG Baraka Bio. Tabaraka la ñu di ko santaat bu baax waaye di leen fàttali adresse bi rek, mu ngi nekk ci Castor derrière clinique Croix Bleue. Duñ ci sori lool Abdourahmane Kébé PDG Baraka Bio, nuyu waat nañ la beneen yoon. Ñu ngi la ziar Mohamedou Lamine, noo def, maa ngi si jàmm alhamdulilah. Ah, comme li ñu waxoon rek, yaa ma waxoon, dañu waxoon ne dinañ dajawaat ak mbokk yi def ak ñoom waxtaan, donc moom la ñu defaat. Waaw, PDG tey mu ñëw tey muy dugg ak yow ci départ bi, ci ouverture bi tey ci wàllu colin bi, ndax gis nañ ñu saa su ne daa nga maye sax yoro yëre wolof waaye simplicité. Waaw, daanaka simplicité bi nga maye tey ñu gis na nga sol blouson teg ci casquette. Tey gars yi daal tam ñu teg la genre ñu jégal ma ci kaddu gi genre boy disco, nooy gisee li ne mel? Waaw, man boy disco la. Bu dee boy disco mooy kuy sol lu mu sentir rek, kon boy disco la. Xamoo moom lu tubaab naan labi fepa le moine, yaakaar naa noonu jànguñu nag bu ñu juumee nañu gars yi jégal. Maanaam mbir bi du maanaam nit ki sol moom boo yeewoo suba yaakaar naa ba sangu def ya nga war a def, sol sa yére da ngay génne lu lap. Lu am solo mooy solal lu mën julli rek, loolu moom importance. Donc accoutrement sana bokkut ak maanaam du wane nit ki lii la doon wala lii lay kii wala lii wala laa. Donc loolu ay nit lañ comme nit ñëpp, lu ñu neex la ñuy sol, dañuy sol suñu short, dañuy dox dañuy dund daal comme ni ñuy dundee. Ah, loolu kese la. Waaw, Seigneur Abdourahmane mu mel ni dañuy dugg ci benn mbir si côté boobu ci gàttal rek. Mu mel ni parfois ñu ci bëri dama naan nañu def présentation ci doomu aadama ci boppam, ndax doomu aadama yi mu wundoo ci doywaar. Tey ku mosoon xam Abdourahmane Kébé PDG Baraka Bio doo yaakaar ni Darul Mukhti toog na fa gerte fa lu bare macha allah ci wàllu xam-xam. Waaw, Daara Moussi la ñuy jàngee. Man Daara laa yoroo, def naa 9 ans Daara, bay naa 9 ans Mourout, damaa tarbiya. Man Sëñ Abdourahmane Mbacke mooy sama sëriñ Moussin Doxodos 17 ci Mam Dianou Biraay. Moom lañ ma tuddee. Man sama këyit Sëriñ Abdourahmane Kébé moo ci nekk, moo ne sama këyit. Mais maa bëgg ñu may woowee Abdourahmane, ndax sama sëriñ moom bëgguma bokk ak moom tur. Waaw, moom mooy sëriñ bi may tong dongali, moo tax Abdourahmane Kébé mooy sama tur. Waaye sama këyit Sëriñ Abdourahmane Kébé moo ci nekk. Waaw, ndax suñu maam daroon dafa nekkoon taalibe di wëllëri daan ànd ak borom daaru. Moo tax ñun man suma faatoo sama kër dëgg mu ngi foofu. Bàmmeel ba am nañ fa armel yi, am nañ fa pàkk spécial boo xam pour suñu famille la. Donc fa lañ dëkk am nañ fa cër. Waaw, loolu jërëjëf Abdourahmane Kébé PDG Baraka Bio. Yaakaar naa ne man sax bu may wax Abdourahmane léegi dama koy forcé, waaye Sëriñ Abdourahmane bi mooy nekk sama kàddu ba day metti lool. Sëriñ Abdourahmane, nañ ma may boobu rek. Mu mel ni dañuy ñëw ci atum 2021 ngi tàggootoo. Macha allah gis nañu xëy na mën nañu wax dund nañ ci lu bare ci wàllu jafe-jafe ci wàllu mbas mi fi wàcci. 2020 bi dund nañ ko, 2021 bi ñëw tam gën a raw. Mu mel ni tam ñu ngi dugg war a duggaat macha allah ci atum 2022. Mu mel ni tey at bu nekk kër moom boo fay dugg da ngay jaar ci bunt bi. Wàllu ñaan yi nga xamante ne wala wàllu taxawaay yi nga xamante ni 2022 bu fekkee ni tey askan wi ñoo ngi lay bàyyi xel, ana ban secret nga leen jox ci wàllu bunt ouverture boo xamante ni macha allah buñ ci jaaree rek amaana rek suñu borom dafal leen ci tawfiix. Waaw, Mohamed Lamine, ñu ngi lay ziar. Waaw, xam nga mbirum ñaan moom dafa di lu yàgg. Mag ñi daawuñu dugg ci dara te xooluñu ko, daawuñu dugg ci dara te ñaanuñu yàlla. Loolu la ati moom yàlla ka moom moo koy indi, moo koy yóbbu, mooy tànn ku ko neexet mu fekkee ko. Waaw, waaye comme lu ma doon wax keroog, maanaam chiffre dafa am importance. Chiffre ndaxte bu ñuy xool wàllu mystique laslaar, comme lu mu la wax du mopp sëriñ nag, waaye dama lay wax rek, maanaam ay gëstukat lañ. Dafa am lu ñuy wax xilmul xadat, maanaam la connaissance des chiffres. Am xilmul xawaatim, mooy la connaissance des carrés magiques, mooy xaatim ay musalas murabba muhammas ak yooyu noonu. Am xilmul falak ak xilmul nujum, maanaam mooy astrologie ak astronomie. Yooyu gëstu la rek, lu nit di gëstu jàng ko ba xam ko la. Donc loolu léegi nag ci calcul yooyu lan mag ñi mën a def bay xam at mi lan moo ci baax ak lan moo ci lu baax. Maanaam tey buñ doon jël, ñu ngi génn ci 2021, yàlla tamit defal nañ ci ay natt, waaye natu ngëneel la. Waaye ñu ngi koy sant yàlla bu baax, waaye loolu weesu na. Donc li am solo mooy at mii ñu jëm, waaw, muy 2022. Boo xoolee 2022 dafa am benn aaye bu nekk ci suratu mulk, mooy aaye 14 xaw ma 15. Boo ko arrêté daf lay jox 2022.
moy ila yahlamu min khalqihi huwa latiful khabir boko arrêté dalay jox calcul bi dalay jox 2022 donc mbir mi fa la né moy buntu 2022 bi waaw ci lu science la sa démontré donc kep ku dugg ci 2022 bi bëgg suñu borom may la ci nguur ndax sortu mulku mom moy la royauté manam moy dox ci nguur bëgg yalla ubbi la lepp lo bëgg dal ñaan suñu borom nañ jaar alcorane nañ jëfëdiko alcorane da ngay jang sortu mulku wala nexé mën nga baye ba 31 décembre minuit bu joté nga jang sortu mulku boko jangé ba ci ay 14 bi xawma 15 bo len yéré dal di ngeen ko gis moy ila ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful qadir nga wax ko 2022 fois boko mënu nga wax ko 222 fois door égalé sar bi ndax ci himul kharat am nga droit dindi zéro bi du nekati 2022 mais day nek 222 mën na nek donc képp ku bëgg ñaan suñu borom dal ci at mi muy lepp lu way di sak muy ki xëccio dara mo xam kuy bëré jek lu mu ju mëna nek dal na jang suratu mulku ba ci ay bob mu jang ko 2022 fois wala 222 fois dal di ñaan lu mu bëgg dal di égalé sar bi bu ko defé dal yaakhana suñu borom mën nako defal xewal moko yene ko deg non di Abdourahmane Kébé PDG Baraka Bio diko santat bu baax sa su ne ci jotay bi nga xamni dina ko baax ay mbokk telespectateur yu jamm gi info Abdourahmane mu melni damay ñew ci Emirates ak City mi nga xamanteni lembe na jamono amul kër ben ñaari lu kël ba ñett tudo deg ko jambat da ngay gis ko xamni mo teye kër gi kanu kër gi bu gennul kër gi du neex jek jek ñu ne la Emirates terel nako mu melni entre ñom ñaar lay bolé City ak Emirates mu melni tamit gis nañ ci cabinet bi ngeen ci nga ki def traitement bu doy war waw comme limu don wax kérok rek gantax yi mom meun nañ lu neex garap yi meun nañ lu neex ndax yalla mo ci def xewalam te it may ñuko gratuitement donc lañu ci dara ñun nak buñ ko doyalo rek utiliser ko lu ne meun na ci tam legi Emirates ak ndox City danaka dafa bok ci nday jangoro yi comme man kay wax kérok barana lu di jambat City moko dal wala Emirates Emirates tay nit ki buy constipé manam nga wara dem toilette demo toilette li wara genn bu gennul mom faaw yaram bi son yaram bi bu soné nak mom moy faaw mu pand rek wa budé City tamit dégli nga gis kulay jambat ay yax yu metti tank yu metti wala ndiglu yu metti wala ay bëtt yu lëndum yoy mais ñaaral bo xolé ba ci biir boko fajalé Cityam rek suñu borom mën na ci def xéewal ba ci walu day mën na téy nit sax wadu ci walu am domam mo xam ci walu ngoram mo xam ci walu lu bari dal lu bari waaw lu bari mom Cité ak Emirates daf koy def ci nit waaw mu nekk lu bari tamit légui walu traitement bi parfois nit ki nga xamé dafa dem ba chronique est ce que du parfois du trop tard ci mom pour traiter ko dëd lolou du ci dara lolou du ci dara manam mbirum fajj comme limay wax rek nit moy joxe garap way yalla moy wéral donc légui nak man sama gëm gëm lay wax lu mën te wër amul lu mën ndax yalla ay mayam du jeex gis nga bo taxawé ne diw manam nangam muntane sam baye daf mako no wax nan ma toute chose est possible bis boone amna lu munul ne rek moy da nga nan yalla munul ndax yalla moy def fenn ci mbiri manam moy def fenn ci mbiri motax mom muy bu emerald bu chronique wala muy bu ndox city bu chronique lu mu ci mënd doonit mom amna safara dal manes nako safara mbokk ni numéro bangi nonu ci baro écran bi 77 le 454 1790 wala benen numéro bi 76 535 81 36 Abdourahmane Kébé PDG Baraka Bio Abdourahmane mu mel damay ñew ci li nga xamanteni mom dama né fepp way dem sax bo moytu lu boko mënul gaddu bo mënul yor lepp sax dang koy gaddu mom day nek sa wétal muy kun fa yekun bi nga xamni dang ko jël momel ko yow sa bop manam dal dafa dal sa xel manam mu melni sa mbir la manam dañ nan sa mbir la ba legui diko wax askan yi nga xamanteni sa su ne jotaguñ ci ak li nga xamanteni ku ci nek mu ngi jambar li ni mel da ngay dik ko xam dañ nan la dafa melni ngelaway daw sama yaram wala fatiguement général lu ne nan nako lu ne dox nako mel ba legui dal munuma gis tan kun fa yekun mom fan la tollu ba legui waaw garab gi lima la waxon musna la ne garab gi aduna sepp dañ ko deg du dañuy bak wala dara waye manam mbiri defa bo xamé fumu né rek do sonno lol la té comme limu waxone kun fayekone jëf yalla la ko wax yalla lañ bolé manam motax mu don garab gu lambo kun dal go xamné suñu borom def na ci barké muy mbot dara ci alcorane ak dara ci plante yi lol la légui nak batay ma ñëwaat tour bi tax ñu depp ko ko yalla mo mom kun fayekone yalla moko mom est-ce que do dégg critique yoy tour bi wa xam nga critique mom adna kenn duko bañ ndax luñ ne wax neexna waye am deg deg moko raw
man ba gaay di jang wax dama jang deg wa motax luma deg rek dama ci jema jangat dama ci jema jele luma jarign waye duma ci jema jele lor donc buñ né garab gi nangam lañ ko tuddé rek da ngay xol lan motax ñu tuddé ko lolu wa tay man suma tuddé Abdourahmane Alhamdoulillah moy jam Rahman moy jamu borom yermande taxut ma nek jamu yalla bu werr te tout pourtant jamu yalla la tuddu mais taxul ma don meuna nek kuy def lu bon kuy ray nit kuy jaay drok kuy agresser kuy def ay sacrifice meuna ko nek te pourtant tourou sel la am comprendre nga donc li am sel moy jef ji donc garab bi jef ji muy jef nañu xol lolu te bañu xol tourouñ ko tuddé Seigne Abdourahmane melni danaka waxta bi dab nañu waye nak dafa melni kan wa bomber gi wa mbour set seguñ la wala wa geejji way ndax set seguñ la ndax lamb ji suba ak jamm mom damay ragal legi ñom ñaar buñu dajé won sa kër fan nga jëm ak ñom deet ñom ñaar la limu leen wax moy dama leen di ñaanal rek ku ci sa wërs ak nek nga jël ko waye tamit ñaanu sortu mulgu ba ma joxe mom ne mom moy ñaanu jeexatu lu admi ñom ñaar ku ko ci mën dal nako ci def ndax yalla mom dang koy ñaan rek mu may la ki bu ko defé 2022 ki def ko 222 c'est la même chose parce que nak dama ragal 2022 bi mom dina yaatu de wa ciona day fay kuy xey 8h du matin ba 19h ci ben place mënta yam ak payor kuy xey 8h ba 9h ci même place bi xawma ndax comprendre expliquer donc lool la mo waral nga gis ñu bari bu ñuy sikar dañuy jël lim bu mag ñi di jël lim bu ndaw gannaam yalla taxul nak mom noko wé rek mën la dégg wa woy no amna ci solo waye tamit ciono bi tamit pen bi ngi ci def lool ci la motax dal li mën moy li gën moy bo mëne def le maximum mo gën boko mënul nga def la sa doole maté ngirum sikar mom lool la Seigne Abdourahmane melni nak machallah ci lasrar lan ngay tagato ci ñaari mbeuri balla gay de bomber gay secret bi ngi leena jox kuko ñeek def mom daan mom ban secret nga leena tan la de ci bay lool non jox len bagage de dama lay wax non de mais secret bi nga joxe legi lan nga leena tagato ci secret bobu la wax waaw legi manam lima wax xam nga sank dag ma lacc nga ni ma yen ñi xam itel ci seen jotayu kaggu mag ni di dox ci walu asrar ak fajum ciosan ak ada fi ci jamm ji info.net kon nak bu ko kenn wuti